il est entré dans l'histoire mais de façon boo xam ne moo gën a ñaaw ndax mooy premier ministre de la justice boo xamante ne sous son magistère arrêté na plus de 1000 Sénégalais. Il est entré dans l'histoire parce que mooy premier ministre de la justice bi nga xam ne sous son magistère dañuy def ay consultations à domicile yu tegaloo ak ay conseil supérieur magistrature ci espace su ñaar ñetti weer chambouler toute la magistrature affecté ndoor plus de 50 greffiers niveau de cruauté ba mu yegg kenn mosu fa yegg ci Sénégal kon sanction yi ka ci nar a fekk ëllëg par le peuple souverain nga xam ne dina ci kenn mosul dund dina ko dund dans ce pays. donc il faut que ñu xam ko ces gens-là ils vont payer devant l'histoire te loolu du man maa koy payeloo du Pastef moo koy payeloo mais c'est le peuple qui va arbitrer demain donc kooku awma lenn lu may wax ci moom parce que il est indigne nit la boo xamante ne awma benn respect ci moom et maa ngi sant yàlla parce que matuma kilifa te yàlla ak may wan ne kii matul kilifa waroo mën a nekk sax sous sa tutelle parce que Antoine Diome le ministre de l'Intérieur il parle de cocktail Molotov mais au Sénégal il y a ce qu'on appelle le cocktail explosif mooy le couple Antoine Ismaïla. Voilà deux personnes qui décident de maintenir ce pays en danger. Voilà deux personnes yoo xam ni Sénégal nekk ci jàmm daf leen di déranger. mbokk yi seetaan Guelor TV ñoo ko déggandoo kàddu yi Ngagne Demba Touré bi mu demee exil fële ca Mali tey lay doog a yëkkati kàddoom di génn bu njëkk waaw muy génn bu am solo nag. bari ay poñ yoo xamante ne bii développé na ko ci ak it fii Pastef toll ak kii di leader bi di Ousmane Sonko mu nekk ay poñ yu am solo kaddu yoo xamante ni bii kaddu yu fort la ñu bokk ko teewlu. jërëjëf ci laaj bi xam nga ñun ñëpp xam nañ ne réew dafa am ay bànqaas te bànqaas yooyu bi ci ëpp bokk na ci ëpp solo mooy le pouvoir judiciaire nga xam ne rôle am mooy garantir citoyen seen droit ak seen liberté justice nag parfait wul parce que ay nit ñoo koy animé nit ñooñu mën nañ ci dugal seen bànneexu bakkan mais nit ñooñu aussi mën nañ di juum donc c'est pas la première fois Sénégal justice jàpp nit te tegu ko ci yoon muy erreur judiciaire parce que dañoo juum wala ñu jàpp nit te teguñu ko ci yoon parce que dafa am ñu nekk tëjlu employé am te tegu ko ci yoon un acteur politique mën na tëjlu opposant am te tegu ko ci yoon loolu yàgg na fee am mais cette fois-ci niveau d'injustice bi dafa yegg beneen niveau fi mu yegg mooy d'abord les arrestations contre les militants de Pastef ou les sympathisants de Pastef ou toutes les voix discordantes est devenue systématique et généralisée c'est-à-dire képp ku ñu jàpp ne yow Pastef nga bokk wala yow am na looy d'accordul ci réew mi ni muy doxee wala yow nit koo xamante ne nga dangaa nangoo sol sa tubéy parce que noonu laa ko mën a waxee maanaam am nga fulla ci li ngay def wax sa xalaat ci réew mi ñu ne dañ lay tëj ñu ne dañ lay nëbb jant bi donc c'est devenu général et systématique loolu mooy lu bees. deuxième bi mooy bu njëkk boo jàppaan acteur politique fii jàpp nañ fi ay acteurs politiques yu bëri jàpp seeni quelques militants mais soo jàppee quelques militants da nga leen di arrêté 2 jours 3 jours dañoo manifester nga bàyyi leen wala boo leen yóbbee tribunal c'est classement sans suite wala bu ñu leen àttee en flagrant délit lañ leen di jugé tëj leen pour ay manifestations non autorisées et cetera offense au président de la République peine avec sursis lay doon wala 3 mois ferme quelque chose comme ça wala 6 mois bu bëree ba bëri mais c'est la première fois qu'on arrête des Sénégalais yoo xam ne ñenn ñi ay ingénieurs nañ ñenn ñi ay cadres nañ boo jëlee man je suis dans l'administration je suis un haut fonctionnaire boo jëlee Bassirou Diomaye Faye il est dans l'administration boo jëlee ñeneen ñu nekk Pastef ku mel ni docteur Seydou Diallo il est un médecin soo jëlee Cheikh Bara Ndiaye nitu diine la bu yëngatu di ñaan di wax xalaatam ci réew mi boo jëlee Birame Oloba mathématicien de haut niveau la toutes ces personnes là ñi xëy di leen accuser ay terroristes maanaam li ci bees mooy dañ leen di accuser ay infractions yoo xam ne mën nañ leen nëbb jant bi fukki at te duñ leen àtte te buñ leen àttewee mën nañu risquer seen juru dund ci kaso. dama jàpp ne niveau d'injustice boobu suñ si yeggee il faut que ñun ñu réadapter nit ñi xeexee façon type d'injustice boobu parce que dafa yegg ci beneen niveau bu kawe kon nag ma jàpp ne waratuñu yombal adversaire bi li mu bëgg te du ma wax adversaire parce que ñii ils sont dans la haine dans la méchanceté gratuite bu ñu demee ba réew mi toll ci Pape Abdoulaye Touré di Sénégalais génn dem këram ay fàqumaan ay voyu jàpp ko muy ay nervi ministre de la justice yónni leen cette personne là ñooñu ñoo ko jël
nar ko xoqatal mu dem ci gendarmerie wax ak ñoom gendarmerie boobu ñoo nangu ñooñu toroxal ko dóor ko ba gaañ ko damm tànkam dang loxom toj boppam ba mu dem ba perte connaissance. Ce sont ces voyous là qui l'ont livré à la gendarmerie et c'est la gendarmerie qui l'a arrêté et c'est la justice avec le juge Mamadou Seck qui l'a placé sous mandat de dépôt tey mu nekk ci situation sanitaire bu catastrophique. buñ demee ba ay sénégalais nekk ci diggante dund ak dee magistrats yi toog fi ñu toog 100 fois ni loi sans humanisme aucun toog seen biir bureau nangu ay sénégalais nar a dee te leer na leen ne ñii defuñu dara. dama jàpp ne niveau d'injustice boobu bu ñu fa yeggee dañoo war a assumer notre désobéissance civique mooy li ngeen ñi convoqué ñi xam ngeen ne teguwut yoon kon bu ñu leen wuy ji loolu moo tax ma jël décision ne wuy jiw moom dans un premier temps. dans un deuxième temps mënoon naa faciliter sama arrestation su ma toogoon sama kër donc kaso moo gënoon a yomb ci man parce que su ma demee kaso dinaa fa lekk lu baax dinaa fa naan lu baax ndax samay famille mun nañ ma ko indi. je suis acteur judiciaire mun naa nekk ci condition sax yu baax yoo xam ne ñi ëpp ci détenu politique bi ñu fa nekk te man ndongo daara la loolu du problème ci man mais ñan ñoo war a wéyal xeex bi bu fekkee tous les bras valides bu fekkee toutes les voix audibles de ce parti dañu nangu ñu arrêté leen. moo tax ma jàpp ne il faut que ñu explorer lu bees mooy désobéissance civique bi ñu exilé wu ma mën a continuer di wax ak sénégalais yi continuer di organiser jeunes sénégalais yi continuer di wax ak peuple sénégalais pour ñu défendre seen démocratie. loolu dama am obligation def ko pour la continuité de la résistance loolu dama am obligation def ko pour la préservation des acquis démocratiques dans mon pays. dama daaneel ci ne njëkkeewu ma ko fi te du ma ko fi mujjee bu ñu demee ba réew mi amatoo benn espace d'expression. ba man defuma dara ma toog sama kër jàpp nañ Ousmane Sonko vendredi samedi ma yëg ne procureur de la République def na soit transmis dig ne nañ ma jàpp defaguma benn déclaration ni publication sur ma page waa dig di ma woo naan ma ñëwal nga wuy si mais sans motif mais ça veut dire quoi yamuñu si foofu ma yëg ni ay infraction terroriste nañ ma bëgg a jiiñ moi qui travaille au tribunal man su may dugg tribunal Pape Alé Niang sama sac kenn du ko vérifier am naa libre accès à tous les bureaux muy bureau juge muy bureau procureur di liggéey ak ñoom di yéeg ndorum audience man su ma nekkoon terrorisme xanaa ñaata juge ñooy exposé wu dans la vie dans ce pays. moi acteur judiciaire su ma doon dugg ministère de la justice kenn du ma vérifier dugg naa fa du benn du ñaar dans les directions man nañ bëgg accuser terroriste dans ce pays mais Pape Alé Niang loolu yegg na niveau boo xam ni kenn mënul accepter di obéir à ça parce que c'est une loi injuste. moo tax dama yëgee ne dañu ordonné mon arrestation j'ai dit que wuyu jiw ma parce que convocation bi déjà dans les formes légales respecté wuñ ko woo ma téléphone man commissaire moom mooy woo ko téléphone naan ma wuyu ji la non man mënuma accepter cette convocation donc c'est la raison pour laquelle ma def li nga xamante ne Nelson Mandela defoon boog waa ANC seen parti en 62 ñu si bëri ñoom defoon nañ ko dem réfugié wu en Tanzanie ñenn ñi en Zambie ñenn ñi à Londres loo xamante ne contraint doon na ci Sëriñ Touba Cheikhul Khadim mais loo xamante ne ay nit yu baax yu bëri def nañ ko dans leur vie te mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci taxawaayu xeex mën naa ci tudd ñeneen ak ñeneen ci dégul Ayatollah Khomeini ak même fii Sénégal ñoom Majmout Diop ñoom Omar Blondin Diop donc loolu moom méthode de lutte la boo xam ne yàgg na fi ci histoire parce que li am solo mooy continuité de la résistance pour idéaux yi tax ngay xeex nga mun ko wëyal. man bëgguma sax di tontu ñi nga xam ne man dama ne dañu am cécité intellectuelle wala dañu am inculture politique et historique ce sont des analphabètes politiques c'est-à-dire ñi nga xam ne xamuñu lu xew ci politique bu fekkee exil mooy daw ci histoire kon ma jàpp ni kon ñàkk a xam politique weesuwul loolu ndax bu ngeen demee ci alxuraan rek am na aaya boo xam ne yàlla day wax am na ñoo xam ne malaaka yi buñ leen tiimee dañ leen di wax yawmal qiyaama lan moo taxoon yéen ngeen nangu woon toog ci dëkk bu ñu leen di nootee xanaa suufu yàlla bi yaatuwul woon pour ngeen xeex pour ngeen dem exilé wu pour continuer seen wéer donc loolu histoire ñëpp ko ci xam muy ci diine muy ci xeexu politique maintenant nag liy déterminé ba xam dama daw wala daw ma mais li gënoon a yomb ci man mooy su ma demee fenn bu ma wax man fii laa nekk c'est-à-dire kenn du xam ne maa ngi Sénégal wala nekkuma Sénégal ñi continuer di ma wër man ma nekk fenn mais loolu gën a tranquille mais quand je dis maa ngi tel dëkk parce que je suis un acteur politique j'assume mon choix je publie sur ma page pour wax ne fii laa dem te lii moo tax ma dem fa loolu kuy daw du ko def liy déterminé nag ba xam daw naa wala daw ma man su ma doon choisir facilité dans ma vie du ma toll sax ci condition yi may exilé wu ñàkk exilé parce que j'aurais choisi la facilité en tant que fonctionnaire judiciaire
fii ba 53 ans mën naa def concours bu nekk mën naa nekk fii inspecteur général d'État mën naa nekk fii magistrat mën naa fi nekk avocat lu ma neex mën naa ko def am naa potentiel bi am naa capacité bi dans ce pays te exclure ma ko damay wóyal sama liggéey yooyu parce que ça ne dépend pas d'un régime éphémère mais si j'ai choisi d'affirmer mon appartenance à un parti politique boo xam ne état dafa jug pour liquider ko pour écraser ko pour tamm ko pour décimer ko pour démanteler ko loolu mooy li gën a difficile dans la vie te bi ma duggee ci parti boobu noppiwuma dama continuer di wax ci période bu gën a difficile jël ay positions yu courageuses loolu du kuy daw moo koy def su ma neexoon bi arrêté président Ousmane Sonko ma ne teg du ma nekk sa page Facebook loolu mooy daw liy déterminé ba xam daw moo ma indi fii c'est dans les prochains jours les actes que nous allons poser dans ce pays et partout dans le monde pour faire face à ce régime dinañ xam kan moo daw ak kan moo daw. xam nga man boo xoolee bu dul woon dossier judiciaire Sweet Beauté bi mu raconté ci ay contre-vérité maanaam kilifa buy wax lu dul dëgg du ngeen mës a gis ma tontu ko directement parce que dama am un mépris total si moom nawloowuma ko awma ci moom benn respect dama bëgg mu xam ni il n'a pas affaire à un carriériste il n'a pas affaire à un fonctionnaire des années 60 bi nga xam ne day tëju si bureau luñ ko def loo mu def ko parce que dafa bëgg a continuer di graver les échelons de l'administration oui j'ai choisi d'être fonctionnaire j'ai choisi de graver tous les échelons de l'administration mais yarawuma ñoom mentalité yu ñu yor moom genre bi nga xam ne loo bëgg am ci ndomba tànk ci ay fonctions ci ay postes jaral na la def toutes les bêtises du monde jaral na la commettre tous les crimes d'Israël pour yow nga avancer je n'ai pas cette mentalité bi may yàlla di bind fekkeewu ko sama biiru ndey man kese maa ci nekkoon ëllëgee sama bàmmeel man kese ci nekk idéaux yi ma gëm bi ma koy gëm amaguma ñaar fukki at te ba léegi loolu laa gëm nous menons un combat générationnel qui transcende benn ministre boo xamante ne benn objectif la am mooy ragg benn nit maral benn nit topp benn nit kooku il est même indigne pour man ma koy répondre donc s'il me souhaite bon vent ou pas man ça ne me concerne pas li ma xam daal mooy il est entré dans l'histoire mais de façon boo xam ne moo gën a ñaaw ndax mooy premier ministre de la justice boo xamante ne sous son magistère arrêté na plus de 1000 Sénégalais il est entré dans l'histoire parce que mooy premier ministre de la justice bi nga xam ne sous son magistère dañuy def ay consultation à domicile yu tegaloo ak ay conseil supérieur magistrature ci espace ñaar ñetti weer chambouler toute la magistrature affecté ndoor plus de 50 greffiers niveau de cruauté ba mu yegg kenn musu fa yegg ci Sénégal kon sanction yi ka ci nar a fekk ëllëg par le peuple souverain ndax xam ne dina ci kenn musul dund dina ko dund dans ce pays loolu il faut moo ñu xam ko ces gens là ils vont payer devant l'histoire te loolu du man maa koy payeloo du passé moo koy payeloo mais c'est le peuple qui va arbitrer demain donc kooku awma lenn lu may wax ci moom parce que il est indigne nit la boo xamante ne awma benn respect ci moom et maa ngi sant yàlla parce que matuma kilifa te yàlla ak may wan ne kii matula kilifa waroo mën a nekk sax sous sa tutelle. jërëjëf Ngagne Demba Touré kàddu yi am na solo nga lal ci ay poñ yu am solo ci tolluwaayu réew mi waaye tolluwaayu Pastef waaye it kii di Ousmane Sonko ci taxawaay bee sa war a am ci patriote yi wala ñi nga xamante ne bii lii di procès Pastef bi intéressé na leen taxawaay bu ñu war a am waaye li la tax a génn dem exil maanaam génn réew mi dem fële ca Mali lépp nga leeral ko muy kàddu yi xel mën a nangu nag ndax mbirum Sénégal fi mu toll fi mu ne nii ak jàppe gi fi mu toll ndax képp ku nekk Sénégal tey lii di jàppe bi moom ump la xam nga fi mu toll xam nga ni mu nekkee ñi nekk ci wàllum politique te ànduñoo état bi it li ñuy dund ñi ngi koy wax ñi ngi koy dégg ñoo ngi ci teg suñ bët kon loolu dañ la koy nangol beneen bi ci des muy taxawaay boo xamante ne bii waras na ko am ci mbirum Ousmane Sonko ngir état def ci ay jéego ngir teggi ko loxo bi mu ko teg mu nekk kàddu yu am solo kàddu yoo xamante ne bii yu mat a bàyyi xel la kon xam naa dañ leen di jox dig daje ci beneen vidéo